safaru gamsatin junnatul safaru gamsatin junnatul. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi soxna Ami Diouf mu Serigne Saliou Mbacké moo leen di yëgal safar gu màgg gu am solo gi mu nar a amal dimanche 10 août ca Touba kër Serigne Saliou Mbacké boobule safar nag soxna Ami nee na daf ko jagleel sant Serigne Saliou Mbacké borom jamono delloo njukkal Cheikh Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou soxna Ami Diouf di si woo ñëpp rawatina askanu Touba ak gox yi ko wër soxna Ami di si woo askanu Sanc Pire jiital ci Serigne Khadim Gueye mi yor daara yi Sanc Pire ak fépp fu mbokk taalibe nekk rek soxna Ami mi ngi lay woo ci safar gi Serigne Khadim Kamal ak i taalibeem Serigne Alaaji Bousso Malaka Serigne Modou Mbeng Mbour ak waa këram Papa Diallo bu hôpital régional bu Mbour soxna Ami nee na mi ngi leen di woo ci safar gi dimanche 10 août ca Touba kër Serigne Saliou Mbacké waaye soxna Ami nee na mi ngi woo ci bés bi jàmbaaru Cheikh Béthio Thioune bii di soxna Aïda Saliou borom daahira yi joxe ñam aljuma ju jot di dimbali jaam yi di leen taxawu kon soxna Aïda Saliou soxna Ami Diouf mi ngi lay woo ci safar gi bu dimanche 10 août jotee bu nu xëyee daañu tàmbali li nga xam ne mooy njàngum alquran ak durus xasida bu ñu noppee jàngkat yu mag danañ fa ñëw ngir mën a fësal seen yéene ci bés bi waaye soxna Ami nee na danañu rendre hommage kii di soxna Fatou Diouf ak Mame Lamp Fall daañu leen ñaanal yàlla yërëm leen xaare leen àjjana yi gën a kawe kon mbokk yi bés baa ngi noonu mercredi 10 août ca Touba kër Serigne Saliou Mbacké soxna Ami Diouf mu ngi fay woote safar gu mag di si woo mbokki jullit yi di si woo mbokki taalibe yi jërë ngeen jëf